Marina Diop Marina Astay dëkk la yu nekk ca diwaan bu Kajoor waxtu wa doon jot na fa ni tembe noonu la jotee ci àdduna war nga këpp bisimilah ci xibaar yi. Borussia Dortmund lañ koy daal di ubbee xibaar yi moom nag doon na football tey jile match amical digganteem ak équipe thaïlandais bi nga xam moo di Pathum United nag daf ko daal di bàcc ci ñeenti bal ci dara loolu nag pré-saison la daal di woon aju maanaam amical képp la woon waaye daal loo ci mën a dégg mooy Dortmund tey jile dañ na ak dëgg ndax ñi nga xam ñoo di Pathum tey jile daal ñoo ko pamte dóor ko ñeenti bal ci dara ñoom ñi nga xamante bi ñoo di Dortmund. Ederson moom nag jamono bële ñu ngi doon gis ñii di Al Nassr bu Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo ñi ngi ko doon bëgg pour bët ko yóbbu foofee nga xam moo di ci Arabie Saoudite tegoon nañ nag lu tolloo ko 30 millions d'euros ci table ji pour bëggoon koo jënd ñii di Manchester City xeeb loolee ba daal di jox ni ñoom liñ ci bëgg ci gone gi mooy 60 millions ba 70 millions d'euros lañ ci daal di bëgg pour mën ko daal di jaay. loolu sax teewut maanaam ñi nga xam ñoo di Al Ittihad daal di ñëw wax ba ne seenu bëgg jamono bii daal ñoo ca nekk ñoom ñi di Al Ittihad pour ba koo recruter moom mi nga xam moo di Ederson yóbbu ko foofee ci Arabie Saoudite Pro League ba mu daal di koy rajaxe loolu la ñuy di waa Al Ittihad daal di bëgg foofee nga xam moo di ci Arabie Saoudite. kii di Erik ten Hag wax na jëme ci boppam wax jëme ci ay goneem la cay jiitu ñu war koo faram-fàccee du lan cay jëkke mooy li nga xamante moom la jëme ci boppam muy nasar gi mu am jëmee ko ci li nga xamante ni mooy équipe boobee di Manchester United nee na daal li mu ci bëgg mooy yëkkati ko ba ñëpp di ko gis maanaam fa Manchester United nekkan mu delloo ko fa moom mi di Erik ten Hag loolu daal di bëgg moom mi la ba tey ci ay bëgg-bëggam mu ni kii di McTominay bëgg nañu bàyyil ko fii ci club bi ndax kat moom gone la goo xam ne gu xarañ la teyit ràññat la na lii di ay jalooreem benn saison bi mu def ak moom nee na daal fukki bal dugal na ko ci camp kon kookile ay nit la kon war a bàyyi xel jot na sax maanaam ñii di yeneen club bi yor seeni xaalis gis ko bëgg koo recruter waaye daal lu ci mën a am mooy moom foofu ci faluwu ci dafa bëgg ñu bàyyil ko foofee ci kër googee ndax ak xarañteefam moo ko daal di waral keneen ki xarañteefam waral ñuy wax ci waxam mooy kii di Anthony moom mii di Erik ten Hag ba tey mooy wax nee na daal moom mii di Anthony saison bi mu fa def nee na gis nañ ni daal am na ak sooxe ndax kat bu ngeen fàttalikoo ca njëlbéen ga ba muy soog a dikk xarañteef dëgg la doon wane ak def match yu baax waaye nag gis nañ daal ci njeexantal bi mu commencé di wane yeneen tànk yu bokkut ak yoone loolee la ko waral nag du dara lu dul maanaam ay jafe-jafe yu mu doon dund moom mi nga xam moo di Anthony loolu képp la waaye li su koy jàppale la ba mu génn ci waaye nag danoo gis ci taskati xibaar yi ñu ni Anthony moomu le dañ koo daal di bëgg a able ci yeneen club bu ko defee mu mën faa daal di évoluer jëm faa dox waaye fii ci United daal jàppees na dina fa jóge keneen kenn wax ni dina fa jóge mooy ki nga xamante moo di Sofiane Amrabat moom nag wax na ni dina jóge ci kër googee di United la ko waral nag du dara lu ñi di waa Fiorentina gi nga xam ne ñoo ko daal di abaloon United defan ci ab clause libératoire boo xam ne buñ ko bëggee jënd ko loolee nag ña ngi ci wékkan 20 millions d'euros ñii di United nag ñoom nee nañ parewuñ benn yoon pour daal di lever clause boobee pour bëgg jënd ko léegi dañ koy daal di bàyyi mu delluwaat foofu ci Italie ci équipe bi nga xamante ne bii moo di Fiorentina. Kingsley Coman ba tey ñu ngi wax ni moom boo sàggoonul dina jóge foofee ca Bayern Munich ña ko bëgg nag ñooy di waa Fenerbahçe ñoo daal di bëgg ki nga xam moo di Kingsley Coman moom nag waaye bëggul club boobee di Fenerbahçe bëggul ta dem lu sañoon nag nee na day daal di toog foofee ca Bayern Munich waaye nag waa Bayern ci boppam pareegun daal pour garder gone gi leen bëgg mooy daal di tàqali ko ak moom.